La Clé du Monde numérique vous donne des formations formidables en Wolof pour augmenter vos connaissances. N'oubliez pas d'abonner les formations avec Bonjour tout le monde asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax si ànd bi ngeen ànd ak ñun et aussi ñu ngi leen wax bu fekkee ne abonné googul fàtte abonné bu fekkee ne aussi am na loo bëgg wax nga def ko si commentaire yi bu leen fàtte aussi di like vidéo yi pour gën mën a yokk doole pour bu leen aussi fàtte di partager vidéo yi pour seen yeneen ami yoo xamante ni daan leen mën a dimbale et aussi ñu leen di fàttali aussi chaîne bi li ko tax a jóg du lenn lu dul jàppalante ku nekk li nga xam nga baax ko sa morom donc pour vidéo bi bañ a gudd en fait dañuy yomale ko fii et ñu commencé les choses sérieuses. Bonjour tout le monde asalaamaaleykum wa rahmatullah donc tey dañuy ñëw ñu wan leen nu ñuy générer des images ak des sons avec l'intelligence artificielle. Beaucoup de personnes ñu ma koy demander comment faire donc tey dañuy wan ne nu ñu defee son et photo et la prochaine fois inchallah moo leen nu ñu defee vidéo yi donc pour bañ a tarder pour vidéo bañ a gudd lool nañu commencé vidéo bi et ñu leen wax fekkee abonné googul fàtte abonné bu leen fàtte aussi di liker vidéo yi di j'aime di partager et tout ce qui nous mène en avant voilà en avant d'accord ñu commencé donc pour son bi la ñu commencé pour son bi on va venir ici dans Google on va ouvrir Google et taper sur la barre de recherche sinon après dana la indil fii nii benn site https suno.com donc site boobu noonu lañuy dugg fii lañuy dugg et ça dana la indil benn site comme ça voyez vous pouvez le traduire en anglais comme si en français vous pouvez utiliser cette traduction pour que lépp nekk en anglais wala mu nekk en français vous voyez ça c'est les sons yi nga xamante ne nii am na ay gars yu ko defar vous voyez vous pouvez lire les sons là ouais vous pouvez lire tous ces sons là et vous pouvez aussi les télécharger je pense que vous pouvez les télécharger en cliquant ici partager créer ça c'est pour créer un propre son partager pour partager ces sons là rapport je ne vois pas téléchargement ici d'accord mais en tout cas c'est ça site bi nii moom la gars yi defaree son bi et ici vous pouvez venir ici faire créer vous voyez pour sama créer sama propre son damay ñëw fi def créer et attention dafa am nombre bu ñu leen permettre pour ngeen mën ko def au-delà de ça doo leen lii au-delà de ça doo leen créer waat yeneen son fii ak suba voyez et instant yii nii chaque jour daf lay may ay nombre de points ay nombre de crédits ça veut dire j'ai 50 crédits pour aujourd'hui et je veux faire créer ici mën naa ñëw fii ma def créer il y a bibliothèque exporter explorer recherche ça pour faire des choses on va venir ici sur créer et créer dafa fi son yoo xamante ni man maa ko créer vous voyez ces sons là je les créé tous d'accord après fii une chanson combien quantosieuse sur une journée pluvieuse et agréable d'accord ici si ngay wax fi ngay waxee lan nga bëgg en fait lan nga bëgg ban son nga bëgg fii nga koy waxee fii mais ne dépasse pas 200 mots boo dépassé 200 mots li si du pas day bloqué sa li ngay écrire doo mën bind li nga bind donc fii da nga bindal l'essentiel thème bi comme ça exemple fii
Après, on va corriger ça. D'accord, on va écrire. Créer un son avec une fille de 18 ans, virgule, accompagné accompagné d'une guitare, une guitare la ñuy wax, d'une guitare accompagné d'une guitare, je pense que c'est une guitare, accompagné d'une guitare basse qui, virgule, qui dit qui remercie mes abonnés, surtout ceux qui commentent comme comme kii Alassane Cissé, comme Alassane Cissé, comme Alassane Cissé, c'est comme ça. Je crois que c'est comme ça. Comme Alassane Cissé, exemple. Accompagné, on n'écrit pas comme ça. D'accord. Comme Alassane Cissé, et on fait point. Après, bu ñu defee point pare, on va faire créer pour le laisser ko après mu daal def création. Et ici, ma ngi def création son bi, ma ngi def création son bi. Et ñu leen wax fekkee abonné go bu leen fàtte abonné, bu leen fàtte aussi di liker, di commenter et tout ça. Ma ngi def création son bi. Normalement war na mën a am fii nii ay lien ay genre télécharge son yi nekk en cours, mais on va regarder. Bu leen fàtte aussi di like vidéo yi, di abonner et di aimer. Donc on peut partir sur Flippic exemple. Vous voyez, d'accord. Il vient d'ajouter les liens là, les sons. Donc les tey mu pare daa bëggoon ñu jàll mais mën nañ ko xaar. waaye bii nii pare na mais da lay proposer à chaque fois 2 sons la lay proposer, 2 sons la lay proposer et c'est à vous de voir ban son nga ci bëgg. Donc on va faire play les 2 pour voir. À 18 ans, j'ai fait mes pas sur ce chemin aux mille éclats. Ton soutien m'a guidé là, comme une étoile dans la nuit. Avec ma guitare, je te chante. D'accord, ici on peut venir ici voir texte bi mën nañ ko gis fii nii.
li muy wax ça veut dire li mu wax lépp A ba Z moo nekk fii donc vous pouvez lire ensemble. Que mon cœur tient en fait. Merci à celles et ceux qui plantent des commentaires comme des galettes. Merci à vous mes chers abonnés. Vous êtes là quand il faut aimer. Comme une lumière qui peut briller. Allez, si je veux saluer. Vous m'avez poussé à rêver trop grand. Avec vous mon doux et inconstant. Sans vous je serais comme le vent. Invisible dans ce grand courant. D'accord, mais comme on le voyait tous, ça Alassane bi lire ko quoi. Alassane Cissé bi lire ko comme je le voulais. On va voir ça, deuxième bit. À 18 ans, j'ai fait mes pas sur ce chemin où mille éclats. Ton soutien m'a guidé là, comme une étoile dans la nuit. Avec ma guitare, je te chante ces mots que mon cœur tient en fait. Merci à celles et ceux qui plantent des commentaires comme des galettes. Merci à vous, messieurs abonnés. Vous êtes là quand il faut aimer. Comme une lumière qui peut briller. Allez, je veux saluer. Vous voyez bi wax na Alassane Cissé bi clairement. Alassane Cissé je veux saluer. D'accord. Après fii vous me faites pousser à rêver trop grand comme ça. Vous m'avez poussé à rêver trop grand. Avec vos mots doux et l'inconstant. Sans vous, je serais comme le vent, invisible dans ce grand courant. D'accord, c'est comme ça qu'on génère les vidéos et ça ici on peut télécharger notre son. On va télécharger notre son. Mën nga télécharger fii suñu son boo cliquer ci 3 points yi et nga ñëw fii dans téléchargement mën nga télécharger son bi moom kese mën nga télécharger son bi accompagné du vidéo. Ça veut dire on peut télécharger le son, exemple ici, ça va télécharger le son et on peut aussi télécharger le son, la vidéo. D'accord, on va voir les deux. Vous voyez, télécharger na son bi, télécharger na vidéo. Donc on va voir les deux. Merci à vous. Ici c'est MP4, ça veut dire ça c'est la vidéo et ça MP3 c'est le son. Donc on va regarder en premier le son. On va cliquer pour ouvrir. ça ralentit un peu. Ça ralentit un peu. On peut ouvrir en même temps la vidéo. MP4, c'est la vidéo. On ne peut pas ouvrir les deux en même temps. Je croyais que dafa bokk même application bu leen lire quoi lu moo tax mu leen tijji en même temps ñoom ñaar. Donc on va voir directement la vidéo. Son bi c'est pas grave. D'accord, on va voir directement la vidéo. Non, son bi la ibbi MP3. À 18 ans, j'ai fait mes pas. Ça c'est son bi moo nekk nii. Après boo demee sa téléchargement ci sa bureau téléchargement da nga fekk foofu noonu. Et ici on peut voir la vidéo MP4. Il y a une minute. On peut voir ici la vidéo. Vous allez voir la différence. Vidéo bi buy wax en même temps da ngay lire li muy wax mais son bi buy wax doo gis dara en fait comme son écouté seulement par rapport à vidéo bi.
donc yow fii mën nga defar comme exemple dana leen être utile bu fekkee da ngeen def benn projet après mën ngeen see defar benn vidéo boo xamante ni ça va parler de ce que vous ça benn soo xamante ni dafay wax li ngeen di def moom la son bi di wax quoi ça va vous être très utile très waaw. À 18 ans, j'ai fait mes pas waaw waaye sur ce yéen a ngi gis à chaque fois lu mu wax daf koy bind chemin mën nga partager vidéo bi la neex. en mille éclats. Ouais, donc je vais vous montrer comment générer des sons, des photos avec Flipping. Il y a d'autres que j'utilise comme Discord, mais je vais vous expliquer comment faire, comment générer une photo dans Flipping, parce que photo yi générer dans Discord soo ko yóbbee si logiciel pour defar montage vidéo bi si biir def montage vidéo bi pour transformer le photo en vidéo dafay bañ. dafay du nangu ouvrir format boobu yi boobu noonu di télécharger donc mais yi ngay télécharger Flipping soo ko yóbbee foofu noonu dafay ñëw d'accord donc ici on va cliquer Flipping d'accord on va entrer dans Flipping et ici créer un design. Vous voyez, dans créer un design vous pouvez générer image générée par IA yaa ngi gis de votre imagination à une image ça veut dire sa imagination si ngay créer benn image quoi sa imagination si ngay créer benn image soo duggee fii da nga fekk image yi ma créé woon yëpp nga xamante ni fii laa créé am na benn vidéo ba partagé la fois passée hier waaye c'est kii la yii yëpp fii laa ko généré ça veut dire pour générer dañ koy wax fii nii kese li nga bëgg créer décrire fii nii your image en texte en fait soo li nga bëgg wax rek ngay bind fii nii man nga bind en anglais comme si nga bind en français mais en anglais moo gën a kii quoi comme ça fii mën na ko créer moi une image d'un garçon qui court avec un sac on dit une sac wala un sac on a un problème une quoi une sac on dit une sac la sac le sac la sac on va écrire une sac à la main on peut limiter ici et à partir d'ici vous pouvez créer votre image vous pouvez ajouter beaucoup de détails loo wax rek da ngay def ci kii bi loo wax rek da koy def ci image bi donc créez-moi une image d'un garçon sénégalais d'accord et on va faire générer pour voir vous voyez ça va générer 4 images en même temps 4 images donc c'est à nous de prendre meilleure image bi wala nga jël 4 yëpp vous voyez il m'a généré une image avec des garçons qui courent bii mi ngi nekk ci biir marché bi di daw bii mi ngi nekk ci benn mer bi bii mi ngi nekk ci sac bi bii mi ngi nekk ci benn comme genre mi ngi daw xaw fu mu jëm ça veut dire peut-être daa tardé bi ma wax comme si daa tardé vous pouvez faire download free download je l'ai téléchargé et je téléchargé ici encore et je vais télécharger ici yaa ngi gis newoon naa leen des fois mën ngeen a jël 4 images yëpp des fois mën ngeen a xool benn kese mu neex ngeen jël ça veut dire 4 images yëpp neex nañ ma jël 4 images yi et ici à partir d'ici je peux faire un son boo xamante ne nii ça parle de ça benn xale boo xamante ne nii xam nga dafa tardé jàng et dafa demoon benn xale boo xamante ne nii dafa demoon marché di taxawal ba tardé jàng ba tardé xool heure bi passé mu daw
bii ma ne benn xale la dafa xaar ma jaar géej di taxawal foofu ma tardé mu daw bii ma ne benn xale la mu wàcc di ñibbi mais li mu fekk kër ga neex li mu war a fekk kër ga tax muy daw pour dem gaaw àgg bii ma ne benn xale la boo xam ne ni dafa perdu dans la brousse comme ça dafa perdu ci àll bi quoi xam nga après ma def ko benn son bi laay wax loolu lépp et en même temps bu wax moment boobu noonu ma def yi en vidéo en fait après bi ma defee vidéo xale bi day continuer dawam bi ma def vidéo xale bi day continuer dawam bi ma def vidéo xale bi day continuer dawam bi su ma neexee ma def vidéo xale bi au lieu que muy daw mais muy jàdd fii di xool comme si que il est koo gis xam ne kii il est perdu. Voilà, donc vous pouvez faire autant de choses avec ça. Nos images sont ici. Sama image yi mu ngi nii sont là. Vous voyez sama image yi ñu ngi nii et mën naa ko partager mën naa ko envoyer par WhatsApp mën naa ko envoyer fu la neex donc lii la ñu waxoon ne moom la ñuy gis tey pour vidéo bañ a gudd d'accord donc lii la ñu waxoon moom la ñuy gis tey pour vidéo bañ a gudd donc ñu ngi leen jaajëfal bu baax ci ànd bi ngeen ànd ak ñun abonnement yi et tout ça waaw ñuy kontaan bu baax ci yéen d'accord donc la prochaine fois dañuy ñëw ñu daal di dem générer vidéo bi comme ça mu continuer ñu def ko en vidéo les photos là on va les transformer en vidéo donc c'est ça lii lañ waroon a gis tey am na aussi des logiciels des sites pour faire pour générer des vidéos des sons des images et vidéos même qui sont Discord et ça j'ai GPT pour faire des recherches d'accord donc